ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boobu. mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision ñu ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi nag ñu dellu siwaat jàkkaarloog Serigne Modou Gueye Gandigal ginnaaw bu nga xam ne nag Sénégal fii yëfi tollu tension bi yéeg na ginnaaw bi nga xam ne sénégalais yi ñu baree bari wàcc nañu ci mbedd mi di amal ay manifestation lu bari ci ay matériel ñu yàq ko am na it ñu ci jot a ñàkk seen bakkan tey ji rek ci Ziguinchor ñu ngi ñuy signalé waat ku fa ñàkk bakkanam ginnaaw ni ki démb fële nga xam ne moom moo di ca Parcelles it am na ku fa ñàkk bakkanam fi nga xam ne moom moo di ca boori benn baraak Yëmbal am na it ku fa ñàkk bakkanam am ñu bari ñu ci am ay gaañu gaañu am ñu bari ñoo xam ne police teg na leen loxo ak gendarmerie ginnaaw bi nag coow li ko waral bokk na ci ginnaaw bu ñu téyee Ousmane Sonko ci la yu baree bari daal di judd réew mi nag jamono ji ñu bari ne ñi war a wax dañoo war a wax Serigne Modou Gueye Gandigal bu yàggul lu jiitu lii de am yëkkati woon nga ay kàddu di artu ci ne réew mi am na fu mu jëm te foofa waree su faa yegg ñi war a wax nañu wax yàggul dara lii daal di am lu bari ci ay milliards ci Sénégal daal di nërmeelu ay bakkan daal di rot ñu bari am ay gaañu gaañu te ñu bari njortu ne ba léegi yëfi njaw desandi naw xambin ndax ba léegi nit ñi am nañu mer fii yëfi toll nag yan kàddu ngay daal di yëkkati muy message boo war a jëmale ci sénégalais yi ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk yàlla teg leen ci bopp réew mi asalaamaaleykum sëñ Modou. waaleykum salaam Arona ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam noo ngi nuyoo lislaam tey nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi te di ñaanaat bu baax ci réew mi yàlla wis ndox mu sedd ci lii yëkkatiku Arona ndax yaakaar naa suñu émission bi jàll ajjuma laa la wax fii wax ji ma la wax ba nga naan ma damay gisaane ma ne la déedéet gisaane wu ma de lu ma gis la rek yaakaar naa teguñu ci fan yu néew lii am te bu ñu jógul leneen dina amaat mu mel ni nag réew bu tolloo fii ñi war a wax ñépp dañuy wax ndax réew mi di Sénégal dafa am ñu ko joboote njoboot gi moo di ki jiitu ci njoboote gi mooy ki yàlla teg ci réew mi muy président de la république te askan wi fal ko waaye tamit mu am ay kilifa diine yu nekk ci biir réew mi ak ay kilifa aada ci biir loolu yi tamit njaboot gi nga xam ne moom la ñu joboote ci biir réew mi ci ay kër la ñuy jógee kon ñu joboote leen mu mel ni nag Arona mbir mi ñett ñoo ko seq ba ñeent réew mi sax laay wax li xew man dama yaakaar ne Arona balaa ma ciy ñëw dama jàppoon ne Sénégal ci jamono ji ñu toll waroon nañu mën tal leneen lu dul coow lii ndax kenn ku ne xam na ne Covid 19 diggante daaw ak ren li mu jël ci ay bakkan ci àddina bi jël ko ci réew mi ci ay mag ci ay ndaw économie bi nërmeelu nit ñi nekk ci jaaxle man daal yaakaaroon naa ne war nañu mën a xalaat beneen mbir bu dul ni yëkkatiwaat lii ba muy indi fitna loolu moom sénégalais yépp a ci am part de responsabilité rawatina ñi jiite ñi jiite
dañoo jiite ay nit ñu jiital leen jiital gi ñu leen jiite yàlla moo ko dogal ñoom ñu jiite kon réew mi ñépp ci war a def seen loxo ci fexe jàmm ñëw ci biir réew mi ndax ku baax ku ñu wax maam Abdul Aziz Dabakh da daan wax ne bu fekkee da nga dugg ci gaal ak sa ëmb nga gis saay-saay bu jóge ca àll ba ñëw di bënn gaal gi nga noppi ne doo ci wax bu gaal gi suuxee yàgg gaal gi yéenay ànd suux kon ñi may waxal bokk na ci ñi ma ciy jiital muy sama ndaw réew ñi ay doom lañ ñi ay jarbaat lañ ñi ay rakk lañ boroom xam-xam bu mag day wax ne won ma sa ndaw réew ma wax la sa aveniru réew te olof di lépp ne suñuy ñay di xàll mbabal doom yee ñoo tax kon yéen ñi nga xam ne yéenay suñu doom yi yéenay suñu yaakaar yéen lañu am yéen a war a taxawe réew mi yéen a war a doon ay soldaaru réew mi ëllëg yéen a war a doon président de la république ëllëg yéen a war a doon magistrat yi ak police yi ak yeneen kon ñi ngi leen di gën a ñaaxaat ci ñu fexe ba jàmm dellu si ci réew mi dafa tolloog nag olof yi dañuy faral di léeb ne ndab su feesee tuuru mu dellu ne bu ndox tuuroo an bàq des ñu ne déedéet bàqu nen day fajul aw mar dañuy dem di rootiwaat te Arona dafa am lu ma xaw a seetlu tuuti rekk ci réew mi muy ki koy jiite ak ñi muy jiite communication bi dafa des ndax sénégalais kenn ku ne xam na ne am nañu mbañum rus am nañu ñu respecté am na ñoo xam ne bu ñu lenee déet nga bàyyi kon réew moomu képp ku koy jiite war nga mën jege askan wi communication bi di am ndax bari na tey luy am ba ay am ci dañoo sàggan ak jël ay position partisane yi kenn ku ne far fa nga far di xëcc te xamuñu ne li ñuy xëcc yépp bu baaxee réew mi la ñu baaxal su bonee réew mi la ñu bonal kon dialogue bi war na am force yi nga xam ne ñooy ñiy aar voilà dama gis tey benn affaire bu ñu def tey bu daw sama yaram ba jooyloo ma muy xale yi bi ñu agsee Médina dañu ñëw waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom kon wone na ne sénégalais naqarewul a digal kon li am solo tey te ma bëgg ko wax mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy homme de tenue ci askan wi lañ jógee ci askan wi la ñuy dellu ci la ñu am ay doom am ci ay soxna am ci ay rakk am ci ay jarbaat kon donte seen liggéey la ñuy def du seen coobare ñuy affronter ak peuple bi ba deret di tuuru loolu ñëpp ñu ngi koy naqarlu di ko metitlu kon ñoom it ñu delloo ci seen xel xam ne ñooy aar président ñooy aar askan wi ñoom dañoo nekk ci diggante martu bi ak dékk bi dañuy def seen liggéey waaye dañuy aar askan wi kon ni ñu doxalee tey ci ngoonu tey jii ni ñu bari dañ koy saluer parce que mbir mi du lu ñuy xam rek ne na dem ndax bu demee ba réew mi tàkk Arona ban njariñ la am réew mi rek moo ciy perte ñi nga xam ne dañu bëgg a jël réew mi ëllëg jàpp ma ne def nañ seen xel ci ne dañuy jaar ci ay niiw pour nekk président buñ ko defee lan ñan dañuy gouverner pour réew mi dee ba jeex xam nga loolu amul njariñ ñii gouverner tamit ñu bàyyi xel ci ne su réew mi dee amalu leen njariñ te suñu xoolee fàttalikuwaat tuuti rek dañuy gis ne ana Senghor ak Lamine Gueye ana Senghor
ak Abdoulaye Wade ana Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf Wade ngi di ñu dégg fii waaye léegi nekkatul président de la république ancien président de la république la nekk kon kii fi nekk tey di président Macky Sall ëllëg dina ñëw ñu ne ancien président de la république te man de li ma ko yéene man ci sama xol mooy parcours bi mu jaar sénégalais yi sotoon ko ci insistance bu mu defoon buñ ko defoon meral ko mu judd après indépendance ñëw gagné réew mi gouverner ko ñaari mandat ma de doon naa ko ñaanal ci yàlla rek mu jor ñaari mandat yooyu ba mu yegg mu jébbalewaat réew mi ci jàmm ka yàlla tegaat ci bopp bi continuer ko ma de loolu laa ko doon ñaanal tey ba léegi loolu laa koy ñaanal ñi fi nekk tamit di opposé wu di jël réew mi li ñu leen di ñaanal mooy ku ci yàlla def nga war a nekk président de la république Arona kenn mënu ci dara kon nañu rafetal ñi jiite nañuy déglu nit ñi ndax ñoom it seen dañuy am ñaari jikko xarum yar ak jikko gaynde bu nuy wut dañuy nekk xarum yar dem ci population yi dem ci village yi saafoonteeg ñoom laaj leen seeni bëgg-bëgg ànd ak askan wi ba yéeg waaye bu ñu yéegee li ëpp ci ñoom dañuy sol mbubbum gaynde tax gumba lu dootuñu dégg amit ñu leen di ruux ñoo xam ne ci seen wet kalaasug Arona gi ngir bëgg dara tax ñu leen di pousser ci yenn yi loolu da ko Sénégal moytu Sénégal dafa nekk berceau Afrique nekk royuwaay Afrique noire ak Afrique occidentale la ci yem ñoom Afrique yépp ci Sénégal la ñuy roy ci lu baax ci silwise ci dal réew mi mësagul tàkk ba yegg fenn fi te sénégalais yépp a bëggante Arona mu am kal joolaa bi séréer bi wolof bi manjaago bi nekk ay kal mu nekk lu régler réew mi ba tax réew mi tàkkul amaat ci biir réew mi kalu sekk ak jaw ak géy ak faal ak jaañ ak ñeneen ak ñeneen kon sénégalais xamul ay kon li may ñaan réew mi mooy ñu bañ ñu pousser ba ay di am ndax du yem ci bopp borom ñi jiite nañu bàyyi xel ci ne fi mu nekk ni Arona askan wi dafa am lu leen yitteel muy mbas nit ñi di faatu ñii di xiif ñii di mar ñii di rafle loolu yaakaar naa ne tey dañu war a xool ci loolu ngir jàppale askan wi ba ñu génn ci guta googu waaye nag bu ñu bëggee taal ay jàpp naa ne du jig réew mi ba may tëjee it di ko waxaat rek mooy kilifa diine yi ndax ñun moom la ñu am de te yàlla def na ci ñoom ñi ngi wax naam ci suuf waaye nag day am jamono joo xam ne boo fa tolloo da ngay wax ci suuf wax ci kaw wax ci kaw gi mooy saa yu ñu ndax dama gis benn affaire tey Arona benn bi ñuy xale yi di toj osan yi mu am ci kenn koo xam ne dafa jël photo Cheikh Ahmadou Bamba teg ko ci buntam tegu fa kenn mais xale yi dugg ñu toj di fa jël dara loolu lu muy wone kane Sénégal dañu am ay piliers yoo xam ne dañ leen jox cër boo fa tegoon photo maam Alaaji Malick Sy tamit noonu lay demee nga teg fa photo maam Limaamu noonu lay demee xale yi duñ ko lakk duñ ko toj nga teg fa photo beneen kilifa diina noonu lay demee loolu nga xam ne nag mooy suñu ay barrière di suñu ay mbañ gàtte ji suñu lépp yàlla moo leen jox cër boobu ñu wormaal leen gën leen a wormaal ñi ngi ñaan di tëju di ñaan waaye nag ñoom it ñu gën a ñaaxaat xale yi am na ñu mën a wax ak ñoom waaye nag ñi gouverner dafa am ñu mën a wax ak ñoom kaddu Arona Cissé tey wala kaddu sëñ Modou wala kaddu sama caméraman xëy na président bi mën na ko dégg ba dellu ginnaaw waaye nag dafa doon gën a baax ci kaddu kilifa diine yi ñu wax ne ñaan xale yi ñaan waa réew mi ñu nekkaat ci jàmm ndax guerre boo gis après nag ci toogaat ci table rek waxtaan lay doon te réew mi
Ousmane Sonko moomu ko Macky moomu ko keneen moomu ko réew mi réewum Sénégal la kon ñu ngi ñaan yàlla wàcce fi jàmm waaye nag ñu moytu li ñu leen di annoncé ne mi ngi ñëw te ñu jotee gis lu tuuti ñu moytu loolu ñëw liñ koy mën a fange nag ji bokk na ca ñaan wàcce ay kaamil ñaanaat ci réew mi jàmm ñi mën a yor seen kurus def seen ay dog ñu ñaan waaye tamit ñu jubluwaat ci sowe réew mi ndax sowe réew mi du ñu sowe réew mi mais suñu bopp la ñuy sowe ndax ñun nit ñi ñooy réew mi kon Arona tey moom dañu ñëw spécialement pour ñaan xale yi ñaan ñi nga xam ne ñooy xëccoo ñu toogaat ci benn table suturaalante rafetoo bennoo jàppantewaat tabax suñu Sénégal gii ndax ñu mën a mel ni tubaab yi waaye bu fekkee ñun eggaguñu fa di toj di yàq te amaguñu lenn ñi ngi suñuy ndaw ñi ngi dem ci géej yi di dee ci ndox mi ak yeneen amuñu ay moyens kon li ñu desee kas niw ci économie buñ ko taalee day gën a yàqu rek kon xale yi nañu fexe ba góorgóorlu ñu ngi leen di ñaanal suñuy doom lañ suñuy jarbaat lañ suñu lépp lañ kenn yéenewul ci ñun yow Arona tey yéenewoo sa doom nga génn ñu dóor ko bal man mi tamit noonu même ñi jàmmaarloog ñoom yéenewuñoo rey seen njaboot kon nañu fexewaat ba toogaat ci taabal ji waxtaan ñaan ci réew mi jàmm yéenante jàmm kii gouverner bu waree jeexal mu dem bàyyi keneen ñëw kooku it nekk ci ak njub te ñu bañ di wuññi awra yi Sénégal temps yi li nga fiy dégg ci lu ñaaw Arona mosuñu ko xam te mag ñi li ñu fi nekk woon mooy sutura kon nañu dellu ci sutura yi waaye bu fekkee man lépp lu ma xamal Arona ci lu ñaaw ma wax ko Arona tamit dem di seeti lu may xamal di ma ko wax te yéen a ko wax jamonoy internet ngeen nekk léegi lu xew fii tey balaa 30 secondes àddina bi yëpp daf koy xam kon yooyu tamit ñu moytu ci uññi yi ñuy génneeg yi ñu génne ba pare yi ñuy waaj a génne yëpp ñu suturaalante te teg loolu fële te dox ci réew mi ngir ñu liggéeyaat ko maa ngi ñaanal ndaw réew mi ñëpp di leen wax nag damay jéggulu rek benn sénégalais bu tuuti la ci biir sénégalais yi buy ñaan jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj di gërëmaat waa Sénévision di leen wax wa salaamualeykum wa rahmatullah. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bii di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo